sayyidina muhammadin majma'i su'un wa haqiqati kunhi sirrihi al-masun wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajir yi yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd rawatina ñu nekk ci siliri prison yi yal na yàlla génnee leen fa rawatina ñu nekk ci lali hôpitaux yeeg ña koy sooxaale yal na yàlla saafara leen rawatina ñu nekk ci palaasu gardiennage yi nekk ay gardien yal na yàlla xettali leen ak ñi nekk ci caawo geek ñi nekk ci tool yeeg ñi nekk ci bureau yeeg ñi nekk ci oto yi yal na yàlla sàmm leen ñoom ñëpp jox leen ay oto te musal leen ci ayu oto yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na ko yàlla def. dëxaloon naa la ne danaa la sof ak yow li ma sosoon ak yow lii màbbu jëf bokk na ci adamu rida bil qadri wa suxti inda nuzulil masaibi bil abdi maanaam ñàkk gërëm dogalab yàlla bi yàlla dogal nga ñàkk koo gërëm dafay màbbu sa jëf yàlla dogal na neex na gërëmal nga sant yàlla dogal na naqari na muñal te nga gërëm waaye nag bu yàlla dogalee mu neex nga bew bu yàlla dogalee mu naqari nga saalik loola lépp baaxut nañu jël dogale yàlla yi di ko askanee yàlla te lu yàlla def rek nañu neex bu ñu yàlla defee nañu neex bu ñu yàlla defalee tamit nañu neex waaye bu la yàlla defalee mu neex la bu la yàlla defee mu naqari la demal nga vérifier gi sa gëm yàlla gi loolu dafay mabbu sa jëf ju baax ji bu la yàlla rayalee nga commencé ñaxtu lu ne nga wax bu la yàlla ñàkkalelee nga jël ko di ko askane ñeneen naka ñaxtu bu la yàlla feebaralee nga jël feebar ba fu ne wéeral ko ku ne moo tax ji jamono dëkk yu bari ni ngi may déglu ku fa dee yàlla la rey waaye xam na ci dëkk yoo xam ne fa yàlla gëjee rey nit kenn xamul kañ la ku dee rek am na kuñ ko askane dëkk yu bari ku fa ñàkk yàlla la ñàkkal waaye am na dëkk yu bari yoo xam ne ba fa yàlla gëjee ñàkkal nit kenn xamul kañ la dama ne dëkk yëpp ku fa feebar yàlla la feebarloo waaye nag bari na dëkk yoo xam ne ba fa yàlla gëjee feebarloo nit kenn xamul kañ la loolu lépp ñàkk gërëm dogalab yàlla la waaye boo gërëmee dogalam da ngay wax ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun te loolu lu am solo la waaye taw mutawakkiluun yooyu yëpp nga def ko tamit dogalal da gërëm dogalab yàlla bi bañ a ngàññi wala ngay ñaxtu ci wàcc ak musiba ci jaam yi loola daganut naan lu tax yàlla def lii nu ko yàlla manee waaye lii nu ma mën a dalee man li ma def ci àdduna ci lu baax li ma wax ci àdduna ci lu baax diw ni ma taqoog moom ak ni mu baaxee diw li may ñaanal ak nangam nu ma nii mën a dalee yooyu yëpp ñàkk gëm yàlla la ñàkk gërëm dogalab yàlla la ndax yàlla lum la defal xamoo lu tax mu def ko su boobaa nag muñal te xam ne fii lu la fi mën a dal lu métti métti lu ko gën a métti dal na nit kooka muñ ko waxuñ nag ne nga deelee doom ñàkk am ak naqar ci sa xol waxuñ doo jooy mënta ñàkk yërmandi rek la yonentu bi keroog ba doomam ja Sayyidina Ibrahima génne àdduna jooy na saxaaba yi ne ko yow mi ñu war a roy boo jooyee nu ñuy def yonentu bi ne yàlla def ci xol bi yërmandi rek moo tax may jooy waaye sama làmmiñ wi du wax mukk lu ko yàlla di jéppee moo tax kon ngay jëf-jëf ju la yàllay jéppee wala ngay wax ju la yàllay jéppee ngir dogal bu wàcc ci sa kaw mbaa mu wàcc ci sa mbokk wala mu wàcc ci sa askan loola la yàlla bañ waaye jooy ca dara nekku ca ndax loola yërmandi rek la te man laa yarham laa yurham ku dul yërëm kenn du la yërëm naka noonu tamit jéggi dayoo xaabaabal rëy làmmeñ rek ak dangaam ci wax loo xamee ne nii dafa dal ci sa kaw ngir mer nga taxaw naam nangam ak nangam mer ba tax nga ne man de lii dootuma ko defati dara dal na la rek nga mer ñu ne nangam nga ne man lii dootuma ko defati donte yàllaa ko digle duma ko def même bu ko yonent bi diglee duma ko def loola nga wax xeet la ci murtat dafay màbb sa jëf yu baax yi te léeg-léeg nit def nit wax ko man sama yoon nekku fi dootuma ko defati
donte yàllaa ko digle sama yoon néewu ci donte yonantu bee ko wax sama yoon néewu ci loola duut lu simple de soo ko waxee nga yëg nga ñàkk yëg li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp màbbu na yaa ngi commencé waat à zéro fukkeel ba ñaar nag mooy daawal wilayati bil kazibi aw iddia il mashiqati wa huwa tasadduru li i'taa il wirdi min gayri iznin min arbabihi di hoote ak wilaya foog ne ak wilaya daal mooy xeddartiku rek foog ne ak wilaya rek mooy colaay gu rëy foog ne wilaya mooy wax nànk foog ne wilaya ak pexe la su ko defee tamit foog ne tamit wilaya ak texit la nga di ko hoote di ca tromper ñu bari mboolem porluwaay yi bi ci gën a bon mooy porluwaayu hooteeg wilaya ndax yàlla xam na fu la ju day ni maqaama boo hoote te yeggoo ca dafa lay nattoob maqaama ba doo ko xattan nga mujj xal ku dee bari na fan yu gàtt yu bari dara yóbbuwut ko nit ci wala dara yóbbul ko hoote maqaama boo yeggu rek natt la nattoob maqaama ba nga xal ko bari na dee yu ñaaw yu bari dara yóbbuwut ko nit ñu bari lu dul hoote loo heggut ñu nattoo la ku ca hegg xàttanuloo ko dootoo far heggati ba ngay dee moo tax mutasawifuuna yi dañuy wax ne saa yoo hootee maqaama boo heggut ñaara lay xaar ci nattu mooy ba ngay dee dootoo ca heggati ñaareel ba tamit dañ la xen nattoob maqaama ba su ko defee doo ko xàttan nga dee mi ngi mel ni xaleel bu ndaw attanut sax 5 kilos ceeb rëy nga am ne yen leen ma 50 bi attan naa ko soo ko yenee doq gu damm attan na ca loos wu damm mën na ko caa fekk tànk yu paralysé mën na ko caa fekk kon maqaama bu ne lam am ci suukar lu toll noona mbaa lu ko ëpp la am ci kaan yi loo ca am ci bànneex rek lu ko gën a rëy nga ca nattoom nga yow nag boo ko xootee xéggoo ca ñi xen la nattu ga nga mujj xal ku dee sa fan gàtt nga deegu ñaaw dem safara kon loola jar naa daawal wilaaya nag dafa bëri ci suñ jamono ji moom dafa mel ni tawab xoote moo taw ci suñu réew yi ba tax na dem na ba ñett xëpp na ñett jamono ji ñiy xooteeg sëriñ dem nañu ba xëpp nombre taalibe yi ñi fi sëriñ tey di ko xoote kenn ku ne di korkoral boo leen génnee woon nga génnee nombre taalibe yi jeex ñoo leen xëpp waaw ñay xoote buñ xëppee ñuy wuyu ji kuy wuyu jooti ñaareel bi tamit bi làmbu ji yàqoo gut dégg naa sax yàqu na ma ne ndokk ba mu yàqoo gut dem na ba nga xam ne tey ñay yëngutu ci wàllu bëri ñu ne am nañ licence ak ñay wut licence yaag di ca sonnoog wàllu woowa tey dem nañ ba xëpp supporteurs yi amateurs yi làmb yi dem nañ ba mbëri làmb yi xëpp leen kon kuy seetaanati kuy dagg bie loolu nag ëpp gee tax sax dem ba loola benn la ci yàq làmb waaye dem na tamit ba politiciens yi nga xam ne lu yàqu ci réew mi boo toppee seen tànk ba fekk ko ci dem nañ ba tey politiciens yi ëpp nañu électeurs yi kon su boobaa kuy sànneeti carte sax ñett yi kon buñ demee ba ëpp ñett yi fuñ jëm xootekat yi ëpp nañ xuy jikat yi amateurs yi maanaam làmboog ña cay lagg ak ña ngay tuus ak dem nañ ba ëpp amateurs yi làmb ya fuñ jëm foog làmb yàqu mënoo ci dara politiciens yi tamit kenn ku ci nekk buy ànd ak nit muy neex ma ngi koy tagg di wax luy dëgëral mbiram rek buñ ko follee rek mu xaaj parti boppam koo folli mu wut parti boppam ba léegi parti yi kenn xamul nuñ toll koo dugalaat mu ne mekk du wax dara koo ànd ak lu yàq nga bëri mu téye làmmiñam su demee ba génn doola di la xas waaw yow ba nga ci nekkee xam ne ma nga yàq lu tax woo ko woon ana dëggu ana ragal yàlla ana maandu ana yaakaar yàlla yooyu yëpp dafa mel ni lu jeex moo tax gore di gi nekk ci jamono ji rawatina ci wàllu politique bi kenn mënu la koo wax ànd ak nit muy tedd ngay tedd ca teddam nga dema dem ba mu daanu nga wan ko gannaaw di ko xas wan ko gannaaw di ko yàq wan ko gannaaw di utaat keneen ak ñeneen ñooy ànd ak kooka bu amee xel tamit na yëg ne loola mu am bu ko ñàkkee tamit mooma dañ koy mujj di ko xas nañuy xasee ku njëkk ka rek kon jamono ji lu rek moo fi nekk nit dafa war a gore soo àndeek nit ba mu daanu dangay wax ne du ma xem ci daanu damay xalangu loola mooy ngor loola mooy ragal yàlla loola mooy jom
te gis nga ngor même dafa nekkoon ci sax jamonoy ceddo ba fi lislaam nekkagul sax ngor dafee nekkoon moo tax lislaam bi ba muy ñëw ngoree ko dalal ngore moo fi jiitu lislaam am jom ne lii jomb naa ko ñu ma cay dégg waaye nekk ak kilifa yore njaboot am ñu lay déglu sa waxi tay ak sa waxi démb boo leen comparé ñu wuutee nga taxaw ci télé bu nekk ngay tararali di wax xam nga ne loola musiba la te bëri na lool ci politiciens yi boo leen seetee lu bëri lu yàq ci réew mi ci jikko yi yàq lu bëri ci réew mi ci koom-koom yi yàq lu bëri tey ci loo xam ne mënuma ko wax soo toppee tànk politiciens yi am nañ ci maanaam par responsabilité bu mag a mag a mag a mag kon nit day gore nit day ragal yàlla nit dafay wóolu yàlla loola lu jara bàyyi xel la kon dafay yàq kon maa ngi bëgg a wane rek ne woote maqaama te yi jamono ku gént sax commencé woote maqaama boo fi te doon gént sax commencé sa bàyyi borom cër la woon nga gént gis ko géntaat gis ko commencé woote maqaama ne ay man kay fan yi yëpp maag sama papa yi fanaan te xamoo loolu li muy tekki ña xam gént ñu ne saa yoo géntee sa waajur génn na àdduna xamal ne bàyyi na fi lu mu bëggoon ngeen def ko ngeen négligé ko mu lay feeñu bëgg ngeen taxaw ca loola yow na nga jàpp ne sa bàyyi mi la feeñoon ci nelaw héeg maqaama la ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen fu muy ni ku gént rek boo xëyee créé sa wilaaya ak bopp moo tax tey sëriñ yi bëri nañ sëriñ lu gi bëri nañ tabaarakallaahu xootekat yi bëri nañ la cay yàqoog la cay jurak kenn xamut ni mu toll waaye ña ca ñàkk gën a ñàkk sens rek mooy ñu xamut ña ñooñu tamit ñoom ku jug rek tudd lislaam rek ñu ànd ci ak yow foog ne lu waaye askanee lislaam rek loola wér na fekk na la ci ëpp defaroo nit ñi waaye defar nit ñi taxul leen a jug ndax kooka sax moom ci boppam defarul bay mën a defaree Cheikh Omarul Fuuti waxoon na ko kuy wooteeg sëriñ te yow sa banab taaliba ba fendeegut ku la jox boppam nga toroxal ko ndax yow torox nga ba pare kon loolu jar naa daw bu baax a baax a baax daawal wilaayati bil kësi bi kooka dafay màbbu jëf la nga njëkkoon a am ci lu baax lépp tabaarakallaahu dafay yàq te loolu jar naa daw sëriñ bu ragal yàlla maandu jub yàlla may ko cër ànd ak moom sharia bañut ko waaye nag ànd ak koo xamee ne nii dafay yàq sa diine yàq sa pas-pas ci boppam dong la jëmale su boobaa loola sharia bëggut ko te loola bëri na lool ci suñ jamono ji ndax baatab sëriñ sax boo ko xalba mu jox la këriñ nag baaxut mooy loo xam ne boo ko laalee ñuul bu la laalee nga ñuul bu ngeen laalentee ñuul te këriñ moom baaxut li tax ànd ak këriñ baaxut xutab sëriñ baax na waaye ànd ak sëriñ bu yore ji koy këriñ baaxut ndax këriñ mooy ci lakk ba pare problème mu koy ka muy wuti mooy kum lakkaale te nag ànd ak koo xam ne pare na lakk ba pare boo ànd ak mën na laa lakk jar naa daw loola tamit jar naa moytu te bëri na ci suñu jamono ji lool moo tax jamono ji daal koo bëgg a woo sax booy ba ne ko sëriñ bi rek wala nga ne ko sang bi ndax koo ci jaar moom jàpp na ne da nga koo xeex ne ko sang bi rek sang bi na ngeen def sëriñ bi nangam ak nangam rek boo xooxee ñëpp sëriñ rek ndax ñëpp moom lañ bëgg a doon mu jeex waaw bi saaga wëllu yàlla yi nitu yàlla yu baax yi yàlla may la texeet yi ba nga saagale waaye boo dem jëli sa mbaj yoon safarama ndax yonentu nee na yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb beneen riwaaya ba ne man aada li waliyan faqad baarastuhu bil harb loolu moo nekk ca sunanu Tirmisi mu ne képp sama waliyu yàlla yi ku ma ci noonal kenn pareel danaa xare ak yow beneen riwaaya ba ne sama waliyu yàlla yi ku ma ci loral kenn man yàlla danaa léewoog yow yàlla nag caaxaan taxu koo xare de alquran li muy bëri bëri benn yoon la ci yàlla takk xare muy ñuy lekk riba ne fa'zanu bi harbin minallahi wa rasuli duñ ko mën tabax hadisul qudsi yu téeméer ak lu teg la li muy bëri bëri benn yoon la ci yàlla takk xare mooy waliyoom yi ku ca bañ benn te léegi ñu bañ waliyu yàlla yi bëri nañ toog rek defi discours defi say xutba profito ca xas mag ñi wax leen wax ju bon wala sax yow yaag ne maa ngi ci mag ñi waaye diw du sama sëriñ ànduma ak moom nga jël ko xas ko wax ci moom wax ju bon ñaaw làmmeñ
lum lay yóbboo gàtt fan deegu ñaaw dee dem safara rek kenn mënu ci dara. nitu yàlla ku ko bañ torox kenn mënu ci dara jullee xoor ak dara mënu ci dara te nag dafa am ci foo dem rek ci ñiy wootee dana xam ñoo xam ne dañ ñuy jéem a bokk te bokkuñu boo seetee ña ca gën a ñaaw làmmeñ boo seetee nga topp seen tànk yi ne waaw ñoom seen waajur ñan lañ kenn xamul leen waaw seen waajur ndax def nañ fi dara doo fekk benn xasida buñ bind doo ko gis ña bokk ci mbir ma pire doo dégg mukk wax ju ñaaw juy bàyyeekoo ca ñoom waaye wax ju ñaaw ja ka nga cay jéem a bokkul rek ñoo xam ne boo seenote seen bàyyee tous la defuñ ko fa xamuñu woon xam-xam jànguñu woon xamuñu woon benn cër doom nag ñëw bëgg a bokk ne maa ngi bëgg a bokkee sama làmmeñ wu ñaaw yi lii ma bokk ak mbir yi lañ ñëmu ta wax maa koy wax fekk loola nag seen safara rek la leen di jural foo ca dem ñu bëree bëri am na fa moo tax borom kër goo dem ñaareel ngay seen ña fa gën a ñaaw làmmeñ rek mooy ña fa seen waajuree gënoon a ñàkk cër xamuñu woon benn cër ñoom nag ñi foo ne li leen tax a bokk comme seen waajur ya bokkuñu woon mooy ñaaw làmmeñ waaye ña bokk ca kër ga bokk ca fondation wu kër ga bokk ca kenoy kër ga xam ne lu jug ca kër ga xel daj leen ci mbaax ci ragal yàlla ci yiw ci roy ci ñaanlu kàddu gu ñaaw du bàyyee ko ci ñoom koo ca dégg kàddu gu ñaaw bàyyi ko rek bokku ca fay bëgg a bokkulu foog ne nag moom wax ju ñaaw koy tax a bokk kon loola lépp lu jar a bàyyi xel la gaa yi yàlla tooke seen jëmm yi ku leen laal xalku Cheikh na Tijaani li maqaamaam bay rëy nee na bokk na ci sartaay wir doom bi bul bañ benn waliyu mooy fukkeelu sarta ba ci tariqa bi mu ne waliyu yàlla yi koo ca bañ daggal sa kurus man Cheikh mënulu ma la dara ndax ku xas bañ waliyu yàlla yépp lay bañ bu la ñëpp bañee doo torox kon nag boo ci àndeeg naan ànd naag waliyu yàlla ba tax ngay parparloo ne dama cay jaaree bañ diw dégg naa moo waxoon nii moo defoon nii kàddu gu ñaaw gu ne nga yëkkati di sos di kàcci foo ne dana la jariñ sa bopp ngay xàllal safara yonentoo ko wax hadisul qudsi bi mu nettali ko di muy waxi yàlla ndax bu ñu ne hadisul qudsi mooy loo xam ne yàlla wax maanaama rek lañ jox yonentu bi waaye baat ya yonentu bee ko tëgg bu ñu ne hadisul qudsi yàlla direct mais jibril amul fa place bu ñu hadisul qudsi yu bokkut ak alquran ndax alquran mën nañ koo jaamoo yàlla ci jàng ci julli hadisul qudsi yi buy wax yàlla tamit kenn du ko jaamoo yàlla ci julli su ko defee kon nag moo tax benn lañ waaye duñ benn lañ ñoo bokk ci kuñ bàyyeekoo muy yàlla duñ benn ndax bokkuñ nu ñu fa bàyyeekoo duñ benn ndax bokkuñ nu ñu ñëwee kon loolu mooy seen différence boo demee ci mustalahul hadis dana la ko gërëñ fànceel moo tax kon Cheikh nee na ku bañ benn waliyu ci waliyu yàlla yi moo xam nga ci biir tariqa bi moo xam nga ca biti daggal sa kurus kenn ku la mën a jariñati nekkul ci kaw suuf torox rek nit nag dana yàqu fekk ma nga ak 4x4 nit dana yàqu terewul ma nga ak essence nit dana yàqu fekk ma ngay sol yëre ya gën a seer waaye yàqoog nit mooy dem ba booy jaamu yàlla amatuloo caf nga booy jaamu yàlla amatuloo yëg-yëg boo kuñ tudd ku baax koo àndut ak rek nga xas ko wax ci moom lu bon kooka dugg nga ci man azali waliyan faqad barastuhu bil harbu dugg nga ci man aadali waliyan faqad azantuhu bil harbu dugg nga ci wala taji binti qaadin kaana ashiraha iz munkirul awliya qad xaasa xusrana wa tarkuhu sabba wal bughda wa naxwuhuma bi janibi cheikhi qad ja saabian baana loolu la maam Khalifa Niass waxoon ca kibritul ahmar di wane ne nañ sopp waliyu yàlla yëpp ñi ci tariqa bi ngi ci biti tariqa bi bëgg leen xormal leen fonk leen yëkkati ko yàlla yëkkati ko rek la lay jural màggal ku yàlla màggal rek la lay jural waaye ku yàlla màggal mu nekk waliyu yàlla bind ay téere ami doom yu baax jëf-jëf ju rafet ju kenn mënta weddi ñu xam cër ñëpp ci yàlla nangul ko texe di jàpp la ngay wax ca moom lu bon di créer say duut jublu ci pour bëgg a dund ci àdduna toroxtaane dong la lay jural bi ci tegu tamit fukkeel ba ak ñeent mooy bëri looy lor mbindeefi yàlla yi rek même mbindeefi yàlla bu mu doon foo toll yaa ngi lore ndax dafa am ci nit ñoo xam ne yàlla leen bind spécial ngi lor nit rek final nit rek lañ man duñ fekk fu jàmm amee fu nit ñi amee seen jàmm ñu créer fitna créer am mbambu nit ña nekk ca fitna ka yëkkatee ka tëral ka bàyyala ka jàppale ka
ku mel nii Cheikh nee na dafay mabbu jëfam lam amoon ci lu baax lépp mabbu na. kenn ku ne ni nga mel xam nga ko, am na koo xam ne ku la gis noppi ndax lu mu dégg siiwal ko, am na koo xam ne tamit ku toog bu séenee sa toogaay ngay ñëw mu defaraat jotaayam ba, am na koo xam ne tamit jotaay boo am boo ko sa gisee sa fit wa dagg, sa fit wa dutu fa nekk ndax nga xam ne yàq rek la man. am na ñoo xam ne yàq rek jotaay buñ dem buñ àddoo kàddu rek feeg noppee guñ xel yëpp ña ngay yëngatu kenn àndutal sa sago. ñu mel noonu nga xam ne dañuy lor mbindeefi yàlla yi ci seen làmmeñ, di leen lor ci seen doole, di leen lor ci seen sañ-sañ, loola day màbbu sa jëf ndax yonent bi moo ne woon sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuun min lisaanihi wa yadihi. beneen bi mooy bëri njaaloo, koo xam ne foo toll yaa ngi njaaloo, kasratu zina, te dëgg jabari jàmbur yi rek mooy sa jikko, te dëgg doomi jàmbur yi rek mooy sa jikko, nga yëg nga ñàkk yëg sa jëf ji màbbu na. ndax njaaloo dana la jural fan wu gàtt, dana la jural wërsëg wu xat, dana la jural deegu ñaaw, dana la jural dem safara, dana la jural yàlla jéppile ku la tudd mu ne koo ko génn naa ci moom, dana la jural béel safara dootoo fa génnati ba safara dana dem benn moment boo xam ne day ubale boobaa safara naan safara tey xasaw na di ñu ne awraay njaalookat yu góoreeg yu jigéen ñi ñoom la ñuy lakk ba tax tey mu xasawee nii. jamono ji nag li xëpp ki ci jamono ku la xëpp daraja moo la dàqa mooy njaaloo rek c'est tep ci jamono ñii ba ñuy am fukki at commencé nañ ñii fukki at ak juróom, ñii dem ba xam jabar du leen tere ña ngay mooy di njaaloo, ñii nekk ay kilifa yu mag yoo xam ne fu ñu tudd seen tur nga yéemu ci yàlla tabaarakallaahu terewul yàlla leen nattoo jikko ju bon ji di zina. naka noonu nekk koo xam ne da ngay rambaaje nit ñi diggante bu baax bu ne nga doxee fa yàq nekk nammaam safara nga jëm. yonentu bee ko wax laa yadxulul jannata nammaamun. kon loola jar na bàyyi xel. Walid ibnu Mughira mu bon mi ba mu xasee yonentu bi sax maanaam jikko yi ko yàlla xasee muy fukki jikko ya rambaajkat ca la bokk. moo tax moom bi mu xasee yonentu bi kenn du yàlla xas mag wóorut. saa yoo xasee mag mi wax la bi sa waajur yi nekkee woon te su boobaa boo moytuwut da nga def la waaja defoon da nga mujj nekk golo gu gedd gerte. golo nag yaakaar naa bu xasee gedd gerte pexe amatu fa. su boobaa nag kon xas mag wóorut mooy ki fekkee démb bu fekkee sa tay moo tax ba mu xasee yonantu bi yàlla di magam lëndëm mu ne ko maa fekkee démb bu fekk tay bàyyil ma tontu la xas. wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaasin mashaa'in bi namim. gis nga kon mashaa'in bi namim mooy day doxaa kon la di rambaaj rek. kon rambaaj jikko yi xéeféer la ku ko yore di yàq diggante ñaari waajur yi, diggante doom ak waajuram ya, diggante nit ak soxnaam, diggante nit ak dëkkandooram, diggante nit ak xaritam, foo wax yaa ngi wax luy gën a yàq. su boobaa yaa ngi bokk ca mashaa'in bi namim te loola tamit moom la yàlla xasee woon Walid ibn Mughira. di ko yàlla xasee fukki jikko nag mu bokki jaasi ji ñëw fekk yaayam toog mu ne ko yàlla de di yàlla yonantu bi xasee na ma fukki jikko juróom-ñeent yëpp d'accord naa ko dëgg la man nangul naa ko sama bopp waaye fukkeel ba laa xamul sama bopp yaa ma ci mën a leeral mbaa ma rey la. mu ne man doomi njaaru laa ba'da zalika zanim. mu ne ko waaw wax na dëgg sa papa niin la woon tuuña la muy Mughiratu te ku bëri woon xalal la man ta sëy ma yëg ne sama ànd ak moom bu ca doom sosuwul rek su dee rek alal ja toxalu jëm ca rakkam yaag magam yaag mbokk ya ci laa jàppandee sama bopp ci benn sàmm ci nga juddoo ñu lay askanee sa baay mais sa baay jurut la. loola bu xaste wutoon du ko dégg moo tax saa yoo xastee da nga dégg sa bopp loo bëggutoon a dégg ndax lu ñu wax nga ne maa pànk maa koy mën a wax maa ko ñemee wax torox rek àdduna ak àllaaxira baaxut. bi ci tegu tamit bokk na ci yi màbbu jëf dëngee sa ñaari waajur yi. waajur pakk la, waajur dafa foor. alquran ba alquran jeex moom rek la yàlla ne sant ma sant ko anushkur li wali waalidayka ilayya masir. alquran ba alquran jeex moom rek la yàlla ne boo ma jaamoo rafetalal jëmee ci moom. wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. waajur rek la yonantu bi ne meram yàlla ànd naag meram waajur, ngërmande yàlla ànd naag ngërmandeeg waajur. kon waajur foor na koo bëgg a yëkkati teg ko ci sa kaw waajur da nga torox
bul jël sa xarit di ko teg sa waajur bul jël sa mbokk di ko teg ci sa waajur bul jël sa sëriñ di ko teg ci sa waajur sëriñ am na rôle waajur am na rôle moo tax mag ñu baax ña fi nekkoon lu waay mos a yëkkati di ko jox ab sëriñ bu ne demal jox ko sa baay demal jox ko sa yaay ndax ñaan ak baay ak yaay ñoo ëpp doole ñaan ak sëriñ waaye léegi nag li fi des daanaka li ëpp ci ñuy wootee defaroo nit ñi rek dañuy fexe sax ba nga wan sa waajur yi gannaaw ñu man di la gën a mën a jariñoo te loolu lépp lu jara daw la nit ki dafa war a fonk waajuram ku fi bàyyi sa waajur da nga torox lu nit bëgg a woote bëgg mbooloo ku la may addiyaay liir nga delloo ko da ngay wax téye ko ba man dara bu mënee dem tool nag wommati mën a téye machine mën a dem liggéeyi nga door koo nangoo jël kon nag ba nga nekkee li nga nekk ka la bëggoon di sa yaay rek ak sa baay soo demee ba ñëpp bëgg la nga bëgg la ne bañ la sa bopp topp leneen loo mën a topp da ngay torox waaye doo ko jëriñu loo mën a def na ci waajur jiitu waaye waajur ku ko gannaawal yàlla gannaawal sa àdduna ku ko gannaawal yàlla gannaawal sa àllaaxira ndax waajur dafa foor Cheikh na Tijaani nee na wan sa waajur gannaaw bokk na ci liy màbbu sa jëf nga dee ak zéro sa batterie vide nga dem safara moo tax sax fonk waajur a tax mu ne même booy wirdo li muy foor di ñetti maqaama wax ak yàlla ci sa bopp wax ak yàlla ci yonantu bi wax ak yàlla direct lii rek mooy wirdo wax ak yàlla sa bopp mooy rek yow yàlla yaa ne nañ jéggalu man dama tilim bëri bàkkaar kon astaghfirullah maa ngi lay jéggalu yaa ngi wax ak yàlla ci sa bopp wax ak yonantu bi yàlla ci yonantu bi mooy ne yàlla wax ne julli leen ci yonantu bi yàlla yow la ko sant inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi nga ne yow yàlla yaa ma ko sant mais mënuma ko ku ma xamul darajaam ak martaba mënumaa julli ci moom yow laa bëgg nga dimbale ma jullil ma ci moom ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin kon yaa ngi wax ak yàlla ci yonantu bi beneen bi nag mooy yàlla yow yaag yàlla direct muy laa ilaha illallah ku mu ci ñetti martaba yi boo ci mën a xegg sa waajur waxee la muy sa yaay mbaa sa baay Cheikh na Tidiane ne téel sa péréb kurus tontu leen ba seen wax jeex fa nga xamoon nga continuer fa astaghfirullah ni mu fooree salaatu ala nabi ni mu fooree laa ilaha illallah ni mu fooree kuñ la wax ne dagg ko ngir moom soo ko foor na de kon waajur jar na bàyyi xel waajur yi kenn deesul leen gannaawal fiñ jaar ak ñun dafa métti bay bàyyi di bëgg su ko defee coono bu ne mu daj ca lu ne mu dem dagale di ko joxe ko bëgg ñi dëggal ko bëggam ga yàlla dogal bala sa sosu sa yaay jay ëmb rek manta lekkati manta naanati manta solooti na ko neexee manta tëddeeti na ko neexee keroog ba muy joxe bakkanam nangu ndar caa def ku ñëw ne ko masta ñu ne coono jeex na muy bootaka di la defaraka ngay jooy rek di yàq sa bopp nga dem ba nekkam ponkal di jànk mbaa jigéen bëgg a wan sa waajur wi gannaaw koo mën a topp da ngay toro xamul werante kon nag xuquuqul waalidayni dafay màbbu jëf nga commencé waatee à zéro loo mën a def jëgal ci sa waajur du caaxaan fukkeel baak juróom nag ci laay tëjee sax mooy naral sayduna muhammad ne yonentu bi wax na fekk waxut ne yonentu bi def na fekk defut da ngaa bëgg a defar say mbir rek xam nga tey bëri na xadis yu bëri yu wérut xam na ci koo xam ne batañte la doon jaay bëgg mu jar rek mu ne yonentu bi nee na ku lekk batañte nangam ak nangam pour bëgg batañteem ba jaax la mu koy jural baaxut ñii ñëw wax ko ci tàndarama ñii ñëw wax ko ci yeneen ak yeneen bëri na xadis yu bëri yoo xam ne ay mawduaat la yuñ tëral rek la waaye amul benn asaas amul sanat su ko defee nag kon senal yonantu bi ngir bëgg a defar sa àdduna loolu tamit valable na ci ji jamono da ngay toog am di lu waat toog nga ragal ko bëgg a yëkkati maqaamaam créé ay xadis yonantu bi waxut pour yëkkati ko rek bëgg a am la ca poosam ba lu ne nga ne yonantu bi nee na jël xadis yooyu di ko askanee te ku mel ni taxul yonantu bi doon wax loolu lépp fenal yonantu bi la kuy fenal yonantu bi nag sa jëf màbb nga dem safara moom la xadis ba ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an naar xadis bi xadisu tawaatur la lu ëpp juróom-ñaar fukki saxaaba solo nañ ko boo demee ci sayiwu muslim da nga ko ca fekk da nga ko fekk tamit ci buxaari yu tirmisi yu abu daawud ibnu maaja nasaayi xadisu tawaatur la lu mat juróom-ñaar fukki saxaaba solo nañ xadis bi su ko defee kon nag yëpp ma lima la dafay màbbu jëf na ko ab jullit di daw di ko moytu wax naa la ko
bu la daraja xiir mukk ba nga bañ a nangu dogalab yàlla bi lu métti métti neex na naqari na gërëmal nga sant yàlla li Omar waxoon dogale yàlla yaamut xàpp fu mu xem kon sant ko mënoon naa xëpp loola noo mel rek mën ngaa sant tey boo fi amoon accident sa tànk bi dagg santal yàlla ñaar yi mënoon nañoo dagg di bu ñaar yëpp dogoon santal yàlla loxo ya mënoon nañoo dog di santal yàlla mënoon na loxo yi dagg nga dee tamit ñàkk koo fekkee kon dogalu yàlla amul dayoo foo ne fii la xem mënoon na koo xëpp kon fa ko yàlla xemale santee ko nga boole ko gërëm dogal ba bañ a sànji bañ a mer bul topp sa bakkan tamit ñi wax la dara nga naan bu ko yàlla digle woon sax duma ko def. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.